قلبي لا بيتا بالجسم تدار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw buñ sante yàlla julli ci yonent bi di nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp ci turu Serigne Cheikh Ahmad Deme mi nga xam ne nii moo fi nekkal sëñ Mat Deme mooy ab xalifaam ak ci ndigalam ñi ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di leen ndokkeel ci weeru tedd wi weeru safar di ñaan ki fi nekkal sëñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi te wér ba li mu bëgg a liggéeyal maamam lépp mu liggéey ko ànd kook ay mbokkam ak taalibe yëpp kon jataayu tey bi mi ngi dugg ci biir télévision As-Samadiyya kii yi muy def li muy taxawee ngir maanaam xeñtu mag ñi nga xam ne nii ñoo àndoon ak sëñ Touba ngir taalibe yi xam leen man di dellu ci ñoom ci biir cadre boobu ak ci maanaam biir weeru màggal wi ñoom lañu dogoo ci ñëw fii ci kër sëñ Mat Deme topp ay jeexitam akum njàngaleem seet si daara ji ngir won ko mbokki taalibe yi ci loolu nag balañ cee dugg ci waxtaan wi nga xam ne nii ñi ko war a waxtaan ñi ngi nii toog ñëpp dañ leen présenté ñu présenté ñi nekk ci jataay bi sëñ Cheikh mii moo fi nekkal sëñ Mat Deme tey mooy suñu kilifa mooy jiite jataay bi mooy jiite kër gi man mii di rakkam Maam Mor Deme sëñ Babacar Deme rakkam la moom itam doomi sëñ Mat Deme la ak sëñ Mbàkke Deme rakkam la doomi sëñ Mat Deme la ñi ci des te ñooy daanaka yor wax ji ay sëti sëñ Mat Deme lañ kii di sëñ Maam Mor doomi sëñ Abdourahim Deme kii di sëñ Baara doomi sëñ Mor Deme ak kële di sëñ Xaadim mooy taawub sëñ Moustapha Deme mi fi mujj a wuutu sëñ Mat Deme sëñ Xaadim Deme moo nekk sama càmmooñ sëñ Moustapha Deme doomi sëriñ Aafiya Deme mi ngi nii toog ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo fi toog ci ak sëriñ Deme male ca gannaaw moom itam daanaka moo jiite daara alxuraan ji fii ci kër gi mbaar mi ñu toog fi lay jàngalee dafa fekk ñu jël bër tey tàmbali woon di jàng ay kaamil ngir teeroo ko bisub sëñ Touba bi waaw de tey dañoo waroon a jàng mënoon nañ fee fekk tey ñu nekk fii jàng bañ filmer leen waaye fii mooy mbaar mi nga xam ne fi la ñuy jànge kon waxtaan wi niñ jàpp ne ni lay taxawee sëñ Baara Deme mii dana wax as lëf rek ci biographie sëñ Mat Deme ak dundam mooy ak njaalbeenam fu mu kañ la gane àdduna ak fu mu gane àdduna ak ay bokkam dana ci wax ci gàttal bu ko defee sëñ Maam Mor mi wax ci njàngale mi ak fi ko sëñ Mat Deme jële ak ndigal lim ci amoon ak fi mu ko indi ak tasaaroo gi daara yi tasaaroo te daara yëpp juddoo ci daara ji lool ci la war a wax bu noppee man ñu sant ma mottali ci diggam ak sëñ bu mag bi ndax lépp mooma moo digle daara ji moo ko soslu moo ko indi njaareem ni mu ko diggaleen te ni la ko defe seen diggante mooy beneen côté bi ndax sëñ Mat Deme ko koy wax rek ne xam-xam waaye ak taalibe ñii nag bu ñu waxee ci xam-xam bi ba noppi ñun ñi nga xam ne nii ñoo fi nekk di ay doomam luñ mën a xam rek ci digganteem ak sëñ bi ku ne la cay sa wàll nga wax ko luñ ci war a mottali ñu mottalee ko defe naa ne waxtaan wi noonu lay demee ndegam nag lu mu gën a mat rek gën
ndax ñi yor ñi yilif télé bi rawatina sëñ Abdou Samad dafa xër ci wone xam-xam wone mag ña waaw moo tax mu yebal leen fi kon lu mu gën a maanaam mat rek ci ñii ma tudd ak ñi ma tudd ñëpp bu ci amee kenn koo xam ne nii la muy wax am na te luñ waxul tam gis ne war nañ ko wax may nañ ko mu commenter wala mu rectifier wala mu mottali defe naa ne nii la waxtaan wi di tëddee bu fekkee introduction bi mat na ñu jox sëriñ Baara Dem moom sëñ Mor Dem moom sëñ Mouhamadou Dem nga xam ne nii gëstukat la mu wax tuuti ci cosaanu sëñ Mat Dem ak ganek àddunaam ak njàlbeenam waaw kay bisimilah sëñ a'uuzu bi rabbil muhin min as-seytaani lahin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa sid bara'i assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñi ngi jiital ci nuyoo bi sunu waajur wu tedd bu baax wi sëriñ Seex Ahmadu di xalifa sëriñ Mouhamadou Dem ak rakkam yu baax yi toog yëpp ak njaboot gi fi daje sëñ Baay Maam lim na leen ñoom ñëpp présenté na leen ñi ngi itam nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoo jóge ci kilifa ga sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Sohaybu di ko ñaanal bu baax suñu borom dooli ko dëgëral dooli ko gu wér di ko ñaanal suñu kilifa gu baax gi ak rakkam yi fi toog yëpp yàlla dooli leen a wéral yàggal leen fi ba li ñu yéenee liggéeyal sëriñ Tuubaa lépp ci diine lislaam ñu matale ko ca nam gën a rafete ñi ngi fii ci kër sëriñ Mouhamadou Dem nga xam ne fii la liggéeyale sëriñ Tuubaa ba wàcc fi liggéey bu réy bi ngeen di dégg yëpp ci ginnaaw bi ko sëriñ bi joxee ndigal ci barab bii la ko defe bu ko defee nag xam naa moom duñu guddal ci mbiri askan ndax loola moom daanaka du sukkandiku kaay naam askan du lu ñu sàggane ci lislaam du lu ñu sàggane loo xam ne dañ ko war a bàyyi noonu rek warees na koo toppatoo xam ko ndax suñ borom moo digle jokk ak mbokk wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni allimu min ansaabikum ma tasiluna bihi arhamakum ak yeneeni xadis yoo xam ni wane na ci ni toppatoo ak mbokk xam ko lu baax la gis naa yaakaar naa itam wax na ni moom mi ngi sëtoo ci Adnaan ñoom waa Xurees ñi ngi sëtoo ci Adnaan wax ni ko romba ci Adnaan nag la ngay wax wérut kon loolu lépp day wane ni ak càlla la lu mat di toppatoo la lu mat di bàyyi xel doonte du sukkandiku kaay ci lislaam du lu ñuy sukkandiku inna akramakum indallahi atqaakum loolu moo am solo waaye lu ñuy wolof naan ay yax bu rek yooyu amul solo ndax fa iza nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaalu kon loolu moom day mel ni du sukkandiku kaay la am solo daal mooy sax ci njub rek waaw ndax inni jaa'iluka linnaasi imaaman qaala wa min zurriyati qaala laa yanaalu ahdi as-saalimiin waaw ba tey kon dama bëgg a wane ni rek askan moom warees na koo toppatoo xam ko waaye du sukkandiku kaay du lu ñuy gëne kenn yax bu rëy ak yax bu ndaw amut waaw xaw ma ban yaxa ndaw ñi naan ci ñaan yax bu rëy waaw bu ko defee sëriñ Mouhamadou Dem lañ ne woon nañ tënk tuuti rek moom mi ngi ganee jamono ci ñaari waajuram yu sell yu tudd sëriñ Moor Yaasin Dem ak soxna Aminta Ba soxna Aminta Ba di doomi Abdul Xaadir Ba moom Asta Mbàkke moom wetam goo ko xoole rek day dellu ci maharam dana dellu ci Ibrahima Awañang dana dellu ci Ahmadu Farimata dana dellu ci Maam Balla ci wet goo ko xoole ndax soxna Aminta Ba bu dee ndeyam moom soxna Mbàkke mooy ndeyam boo ko toppee tuuti daanaka da ngay dellu ci Ibrahima Awañang dama ci bañ a guddal waaye dama bëgg a wane ne rek wetam bi yëpp ci maaram la bokk rek wetam bi yëpp sëriñ Moor Yaasin boo ko jëlee noonu la ci Mati Mbàkke ngay jaar dellu ci Ibrahima Awañang moom daanaka wetam bi yëpp maaram la daraam daal génnul maaram moom ci ndeyam ak baayam wet goo ko mën a seete rek da nga dellu ci maam maharam bu ko defee nag moom waajuram boobu nga xam ne fi la ganee jamono ci jamono yi sëñ Moor di gane jamono mi ngi dëkkoon fu ñuy wax Kër Makala
fa la sampoon daara ndax moom nitu xam-xam la woon koo xam ni daa géejaloon ci xam-xam di xam fànn yépp ndax ci ñi teel a jàngi ci gànnaar ca la bokk xam naa ni ña ko ci jiitu du bari ba fànni xam-xam yépp yàlla defaloon na ko ci tawfeex ba lépp la daan jàngale këram kenn daaw fa laxase di wuti xam-xam faneen jamono yooyu muy gane jamono it bi nga xamee ne mi ngi waaj gane jamono wax nañ ni ku tedd ki ci wëndeelu yi mu daan def xam naa xëy na dañ koy dugal ci siyaaxatum nu Mariama xëy na ci li ñuy tudd ci tasawuf waaye jamono yi muy wëndeelu wax nañ ni yàlla def na mu egg ci daara yi sëriñ Moor Yaasin ba gisee ak moom waxtaan yàlla dogal soxna Aminta ba mi ndey sëñ mu dem ñii wax nañu ni laabala na ko fa am mbubbam sax am nañ ñeneen ñu wax beneen version wane ni daal defalal na ko lum jëfandikoo dara ci aw ñam waaye li wér daal mooy jaar ga moom siiw na te jàpp naa ni wér na booba itam wax nañ ni sëñ mu dem daanaka mi ngi bëgg a gane jamono xëy na booba ay weer yu néew moo tee mu gane jamono ba ku tedd ki it ci niñ ko waxee ñaanal na soxna Aminta te booba fekk mi ngi ànd ak sëñ mu dem booba sëñ mu dem feeñagul jamono waaye soxna Aminta mi ngi ànd ak moom ku tedd ki ñaanal na kon day mel ni moom daanaka mën ngaa jàpp ni foofa la doone alali sëñ Tuubaa xëy na jaar-jaar yim jaar yëpp ay jaar-jaar la rek ba yegsi ci sëriñ bi bu ko defee xam-xam njàngum alxuraan mi ngi ko defee ci waajuram bu tedd woowu di sëriñ Moor Yaasin ndax wax naa sànq ni moom fànn yëpp la daan jàngale njàngum xam-xam it la ëpp solo ci moom la ko jànge xam naa ne bu dee gëstu na faneen nit kon du doon lu yaatu li ëpp moom mi ngi ko jànge ci baayam daana wëndeelu it di dem ci barab yi xam-xam yëpp dafa daan dem nit ñu baax ñëpp ñi ma xam da leen daan jokk moo xam ñi nga xam ni deret moo leen booleeg moom wala ñi nga xam ni daaraa leen booleeg moom fépp boroom xam-xam nekk ci réew mi rek da daan wëndeelu daawul toog daan seeti ñu bari waaye nag naka jekk itam da daan yor daara di jàngale xam-xam comme ni ko baayam di defee musta ñàkk a yor daara moom ci diirub ak dundam yëpp lu jiitu muy ñëw ci sëriñ bi itam jàngee na ci baayam wëndeelu ci ay barab yu bari yoo xam ni day mel ni sax wuti fa woon xam-xam waaye jokku mbokk ak wala réew daara ak yu demel noonu xëy moo ko fa daan gën di yóbbu xëy na waaye lu jiitu muy ñëw ci sëñ bi defe naa mi ngi mujj ci li siiw diggante woobe ak gede woobe mooy fii Sonatel bu Mbàkke bi nekk fi la sampoon daaray boppam waaye da daan dem gede di jàppale sëñ Mbàkke bu sa ca daara ca yoreel ko njàngaleem alxuraan ma di ko jàppale ci ñenn ci ñi muy jàngal xam-xam foofee nag am na fa ab diir moom ne ci loolu la nekk ba yàlla dogal nag mu door a ñëw njaarim ci sëriñ bi joxe boppam ba mu joxee boppam nag mel na ni tam ba muy ñëw moom ba mu ñëwee ñëwul ngir jàpp ni borom xam-xam buy ñëw la moom ak taalibe rek ko ñoroon moom sax ku seetlu ak dundam di nga xam ni moom mbirum taalibe moom lan la séq ak sëriñ bi ci mbokk yoonam nekku ci maanaam moom mbiri pas-pas ak mbiri mbokk moom da koy ber waaw ku mën a jokk mbokk la mën koo dundal waaye nag moom bu xasee dugg ci taalibe moom lijjantiwu ci mbiri mbokk xamatu ko ndax bu doon da cee lijjanti mbokk kon xëy na bi mu gisatul sëñ Modou Moustapha amoon na mënoon naa yeesulu ci sëñ Abdul Xaadir bu dee deret rek lay xool ndax moo gën a jige ci wàllu deret waaye moom pas-pas ak deret moom du ko jaawale moom da ko def muy ñaari mbir yu bokkut waaye di gëm ak sëñ bi moom ak mbokk musu ko cee lijjanti waaye moom taalibe ga rek la xamoon moom la daan dund xam naa ni bu sëñ Mamor ñëwee na ci gën a leeral suñu waajur sëñ Mamor na ci gën a leeral lu leer ci diggam ak sëriñ bi loolu xam naa moo cay wax bi mu ñëwee ci sëriñ bi toog na diir bi yàgg boo xam ne jàngalewut ndax moom daa jox si boppam sëñ bi rek wàcc yëpp ndax day xaar ndigal rek ko ñor lam daan def daal mooy nee nañ di bind ay kaamil bis bu seen mu bind isib maas ko bu sottee mu jox ko sëñ bi wax nañ ni bindal la sëñ bi fukki kaamil ci diir bu gàtt ci liñ xam waaye ba bis nag sëñ bi woolu ko nag laaj ko mbirum jàngale ma dangaa nanguut a jàngale mu ni tekk sëñ bi digal ko ni ko deel jàngale ci la tàmbale woon nag njàngale mu wér fii ci barab bii bi muy door a ñëw njaarim sampul woon ci barab bi waaye ginnaaw bi la fi samp xam ni fi la nekk di géeye fi ba jàngal na fi kàngam yu bare yu ñu xam fii ci réew mi ba suñ borom dogal na kii nga xam ne moo fi sëñ Tuubaa tey ci kaw suuf sii sax jot na koo jàngal ci diir bu gàtt bu yàggul kon mel na ni loolee ca la nekk liggéey ca ba suñ borom dogal tabaaraka taala mu delluwaat ci boromam ci 1967 ñu yóbbu ko Touba ci ndigalu suñ Fàllu ci li siiw fa lañ ko denc kilifa yu bari tee woon nañ ko ci ñim jàngal ak kilifa yoon week ñëpp kon mel na ni daal loolu lañ mën a tënk aslëf ci njaalbeenam bu ko defee suñ maam moo dem mi bu leeraleen méthode bi mu daan jàngalee daara ji nee naa mooy fi mu doon jàngale waaye fii may waxee nag jur na daara yu baree bari fii ci njaareem rek mat na fukk ci ñu sant dem ak ñu santul dem jaay sëtam fii ci njaareem mat na fukk ëpp na ko sax xanaa
waaye ëpp na fukk sax kay si ñoo xam ne dem lañ sant di ay sëtam ak ñu santul dem di ay sëtam nga xam ne sëñ mu dem moo jur seeni ndey mat na ëpp na fukk fii si njaarim rek ak faneen Tuuba ak faneen kon loolu moom sëñ Mamour dana ko leeral ni daara ji jure ay daara loolu incha allah sëñ Mamour na ko leer foofu rek mel na ni laa ci doon tënk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñi ngi leen di nuyu yéen mbokk jullit ñëpp te di leen ziare bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi ak ci ziar bi suñ kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci jotaay bi te jiite ko di ci njëkkee Serigne Cheikh Deme mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Mouhamad Deme di ci teg Serigne Mamor Deme mi nga xam ne rakkam la ak Serigne Mbacke Deme mi nga xam ne rakk la ci moom di doom ci Serigne Mouhamad Deme ak Baye Mbaye Deme mi nga xam ne moom itam rakk la ci moom di doom ci Serigne Mouhamad Deme di ci teg suñ magi bopp yi fi toog ñëpp di leen ziyaare bu baax a baax nuyoo bi li ci sëñ Baara wax ci ab nuyoo du jar tudd ndax am mbooloo bu ca kenn nuyoo rek mu doy ubbi gi sëñ Mamour ubbi woon sax mënoon naa yóbbaale ubbi ñëpp bu ko defee ci li nga xam ni moom lañ ñu wax ñu waxtaane ko tamit doon lu gàtt ndax mag sëñ Baara dañuy wax ci biir waxtaan wi lu gàtt rek li ci des kilifa yi mottali ko mu mel ni nga xam ni mooy programme bi sëñ mu dem daa jàngale daañ ci wax leeral ko leeral itam ni nga xam ni noonu la njàngale moomu demee ba tasaaroo ci réew mi yëpp ba daanaka mel na ni daal wet gu ne la fay riir ci xam-xam dara bàyyikoo na fi ki sëñ mu dem kon loolu mooy li nga xam ni moom laay junñu tam doon wax ju gàtt sëñ mu dem ku teel a tàmbalee jàngale la xam-xam lool ndax teel gee am waaye li gën a mat a doy ci maanaam ab sukkandikukaay mooy lim bindal boppam lim bindal boppam moom da ngay wax ni mays na ci sukkandiku kon xañ na daana jàngale li ko jiitu waaye lim bindal boppam daal moom boo ko nattee di nga mën a wax ni bind na ci loxo boppam moom wax ni lu mat juróom fukki at ak ñett ngi nii muy jàngale xam-xam kon nit moom juróom fukki at ak ñett boo ko génnee ci ak dundam mel na ni la cay des lu néew lay doon te loolu boo ko bëggee xam da ngay dellu ci leetar bi nga xam ni moom la bindoon taaw sëñ ma numbe fekk mu andi woon fi doomam ju ñuy wax sëñ Mamor jox ko mu koy bind ab leetar di ko wax ni mu koy jàngale ak ni mu ko bëgg a jàngale ci biir wax ja mel na ni leeral na ci ñaata at la jàngale ndax da ko wax ni ko man dey lu mat ñeen fukki at ak benn ngi nii may jàngale di jàngale xam-xam te yàlla dogal na ni it ci biir ñeen fukki at yi ak benn may jàngale ku ma mos a jàngal rek doon nga dara loolu mbindum boppam la wax ni faw di nga jiitab dëkk raisu mahalla aw imaamu jumaatin aw mudarrisu fununin loolu moo ko waxal boppam wax ni ku ma jàngal rek doon nga dara jiite nga dëkk wala nga jiite ajuma wala nga doon kuy jàngale fànn yépp kon mel na ni li nga ciy déggee mooy loolu ko Sëñ Tuubaa santoon it barkeel na kon barkeel na lool ndax kum jàngal rek doon nga dara waaye da caa teg ni ba mu des ñu néew ñi nga xam ni dese nañ maa déggal kon ku muy jàngal te nga déggal ko di nga doon dara waaye nag bu lay jàngal te maanaam déggaloo ko it mel na ni di nga am xam-xam waaye barkeeb doon dara dana des looy it may su ko ca déggee kon dalay jàngal nga déggal ko doon dara li tax ma ni juróom fukki at la ak ñett mooy moom moo wax ni lu man ñeent fukki at ak benn ngi ni may jàngale
te lettre bi mi ngi ko bind 1371 ci hijriya te 1371 ci hijriya boo ko seetee day tomb ak diggante 1951 52 ci ñaar yooyu du ci mënu koo génn faaw benn ci ñaar yooyu rek lay mën a doon diggante 1951 52 te moom mi ngi fi bàyyi ko 67 kon boo jëlee bu fekkee 1951 wala 52 boo ci jël bu fekkee booba fekk na mu jàngale lu man ñeent fukki at ak benn te ginnaaw bi nekkaat na fi ba 1967 te moom ba ci bis bi mu fiy bàyyi ko jàngale na musu koo jëlal kon da ngay mën a nangoo ci mbindum boppam mu ni juróom fukki at ak ñett ngi nii may jàngale yoo xam ne bis bi set day jàngale xam-xam ni ko Sëñ Tuubaa digale kon loolu mat na juróom fukki at ak ñett ci biir leetar boobu itam mel na ni leeralal na ca boppam ni muy jàngale kon loolu waxi boppam la jum waxal boppam wax ni nii lay jàngale wax na ko ca ni ko aqaidu diin bu aw fiyu moom laa bàyyi di jàngale tasawudu sixaar kon mel na ni daana jàngale bee waaye ginnaaw bi daa jël tasawudu sixaar bi ko Sëñ Tuubaa sante liggéey bi rek ci la tàmbali li Sëñ Tuubaa lépp loo xam ni sëñ bi bind na ca rek loola lay jël wutee ko lam daa jàngale ndax doyloo waxi sëñ bi ci biir lettre bi sax wax na ko ci bi mu waxee ni dafa bàyyi aqaidu diin bu aw fii di jàngale tasawudu sixaar bàyyi axdari yu di jàngale jawharu nafis bàyyi barahinu sanusi lu siiwoon la di jàngale mawaahibul xudus te moom la Sëñ Tuubaa waaye rek da caa teg ni li ma ci jublu nag mooy barkeeloo ko ci wax gi Sëñ Tuubaa wax ni suñu borom jox na ko xam-xam mel na ni barkeeb xam-xam ak xam-xam wayum naha liya bi kawnihi al alim mooy suñu borom moo ma jox xam-xam ba noppi joxaale ma barkeeb xam-xam kon barkeelu ci barkeeb xam-xam boobu moo tax mu bàyyee jël téere yi Sëñ Tuubaa di ko jàngale kon téere yooyu moo ko limal boppam wax ni it bu ma noppee ci yooyu naxaju xadaayil xaaj laa ciy teg jàngal ko bu ma ci noppee laata muy tudd beneen téere dafa wax ni ngir nga am teggin balaa ngir xam-xam bi ànd ak teggin daal ci teg ni xam-xam bu ànd ak teggin du am njariñ andi na sax bayitu Sëñ Tuubaa bi mu wax ni fa kasatul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ilal aza wa taabi nee na ginnaaw boobu itam ma teg ci Munawwiru Sudur ma ngay wax ca risaala ba ni wa tanawwartu bi Munawwiri Suduri listijlaabi nuur kon moom la ci teg bu noppee mu teg ci risaala ni ko Mamoor mii nag yii moom jàngagul na ko yii ma la wax nii moom jàng na ko ba noppi waaye nag boo ko fi bàyyee mu teg ci yim ci war a teg ci biir wax jee wax na ko ni programme bépp incha allah juróomi at lay am ni ko juróomi at yi moom du ko weesu mu jàng li mu war a jàng lépp mu ne ko ginnaaw bu jàngee risaala ba noppi itam dana ci teg fànn gi ñuy wax naxu ba ca ihmiraar danaa ko jàngal fànn googu yëpp bu noppee danaa ci teg ilmul adab ak insha mu jeexale ko maqaama ak sonraaw sit mu ne ko yooyu danaa ko ci jàngal bu ma ci noppee danaa ci teg ilmul arut ak maani ak bayaan ak badi a mantiq teg ci itam xisaabul faraid xisaabul nujum xisaabul adat xisaabul jadwal yooyu yëpp nee na danaa ko jàngal itam bu ma ci noppee danaa ci teg xisaabul jadwal teg ci muxtasaru sayu xalil ak tuhfatul xukaam ak xadis yi nga xam ni moom la ibnu shihab def shihabu diin bu ma ci noppee nag ma teg ci tafsiru quran daan ni ko yooyu yëpp nag du weesu juróomi at daal moom insha al xadimul jaari danaa ko ci def kon loolu moom programme boppam la boo xam ni moo ko bindal boppam wax ni nii lay jàngale te ci juróomi at lay doon kon mu mel ni bu noppee ci yow da nga géeju goo xam ni loin di nga ko xam kon loolu mooy njàngale mi nga xam ni moom la sëñ bu dem daa jàngale te waxal ko boppam njàngale moom itam ni mu ko waxee suñu borom barkeel na ko lool bu dee ci njaarim gi rek da ngay xool mais da ngay gis ni li bàyyi ko ci daara ji daanaka boo doon wax da ngay wax ni mooy daara yëpp rek maanaam daara njaarim yi moom
nga génn ci benn daara boo mën a wax ni suqi ko wut fii du xaw a mën a ne xanaa daara yi nga xam ne moom la fi ginnaaw gi benn saalum yu sos tam doon ca ginnaaw ba waaye daara yi cosaan yi na njaarim moom yëpp da ngay mën a wax ni fi lañ bàyyi ko xam-xam bi itam ñuñ wax ne ñoom la jàngal ñëpp itam daanaka boo seetee da nga naan mooy ñi ëpp ci magi yoon wi jàngal na leen kon maanaam bu ma nee magi yoon wi nag jubluwuma ca mag ñaa mag a mag waaye maa ngi ci jublu ñi ko fi fekk mu fekk leen ci laa bëgg a wax ñooñu da ngay wax ne ñëpp jàngal na leen Touba njàngale ma fa gën a yaatu gën faa tasaaroo wala mu bokk ca njàngale ya fa gën a yaatu gën faa tasaaroo sëñ Abibu Mbàkke mu mag da ngay wax ni daaraam bokk na ci daara ya fa gën a mag gën faa tasaaroo ndax sëñ Abibu dafa teel a tàmbalee jàngale ba noppi da gudd fan jàngal mbooloo mu bare moo xam ne mënatu leen a takk daanaka ñu bari ci waa Touba ci moom lañ jàngee sëñ Abibu sëñ Maam Mor Dem mi ngi nettali démb di wax ni dem na fa mu di ko wax ni ko diggante 1921 ba 1926 ke sëñ mu dem laa nekk di fa jàngi xam-xam kon mu mel ni diggante 21 ak 26 waxal na boppam ni nekk na ko fi di fa jàngi xam-xam kon tax xam-xamam moom lu ko gën a tasaaroo ci Touba ak ci wet googu daanaka da ngay wax ni amut kon lim sëñ Abibu rek ci ñi nga xam ne nekk nañ fi diggante 1921 ba 26 da ngay mën a wax ni daanaka day yóbbaale sulus wala sulusay ni ci maanaam njàngaleem xam-xam ci réew mi. sëñ Mat Dem it buñ koy wax fii xam-xam la ñuy wax kenn mënu cee wax itam te waxoo digganteem ak sëñ Touba ak ni mu fi ñëwee maanaam ñun ñi ngi yemoon ci da koo digal mu jàngale mu koy def ba jóge fi waaye li tax li ci ëpp solo mooy li muy teel a am xam-xam di teel a jàngale ba nga xam ne nii bi mu nekkee ci daaray sëñ Mbàkke Buso am na jamono yoo xam daanaka ñu ci bari moo leen jàngal ndax ñu bari ci ay doomi sëñ Mbàkke ak ay sëtam damay dajeeg ñoom ñu ma yow de yaay sama sëriñ ndax sa baay moo jàngal sama baay wala sama maam nga xam ne kon ñi maaseeg moom ci waa kër sëñ Mbàkke yi rek la jàngalul ndax ñoo jàngandoo waaye ñu ca des ñëpp ñu ci ëpp ñu bari daje naa ci ñoom personnellement ñu ne ma moo ma jàngal téere sàng moo ma jàngal téere saram te li wérit mooy bi muy bëgg a ñëw ci sëñ bi nga xam ne wër na fu ne ba ñëw na toog ci nijaayam maanaam nijaayu yaayam di néegum ndeyam di kilifa ci néegum ndeyam muy sëñ Mbàkke Buso bi mu ñëwee ci daaraam ji ci Gede fekk na mu am daara ci wet googu kii wax léegi woobe fuñ naa woobe ci wetu Sonatel bi di jóge ci daaraam jooju di dem di jàngaleel sëñ Mbàkke ci daaraam di ko ci jàppale léeg-léeg bu àllarba jotee wala alxames mu ñëw ci daara ji ndax booba am na fi ay dongo yu mag yu fi nekk yoo xam ne nii mën nañoo yor lu bari ci daara ja ñi nga xam ne mën naa cee tudd mu wér ma ne bokk nañ ci mooy mbokkam yi sant si ndax ñoo fa jëkk sëñ Abibu waaw ne te itam lii firndeel mooy foofee ca barab boobee la sëñ Abdourahim mii seen jarbaat ganee àdduna kon seen relation jiitu woon na loolu bu amee ñu fa nekkoon ñu ko mën a jàppale ci daara ji ba mën a jàppale ji sëñ Mbàkke ñooña ci la ñuy bokk te sëñ Abibu itam am na lu ma ci nett ndax am na kum ma tudd ne kooku de da leen doon kale sax xam nga Mbàkke si yeeg ñoo ñëpp ci maam maaram lañ ay doom nijaay ak to bàjjen na di ci am kum ci ne yow de sa baay moom day dof lu waaye am na xam-xam de man de bi may jàng sëñ Mat Dem moo ma daa toppaatal kon foofu la jaar ci xam-xam ba jógee foofa nag li tax ñu war a wax ci digganteem ak sëñ bi it kon am maanaa gi mu amoon maanaa ci wàllu xam-xam ak ne ko ci sëñ Mbàkke Buso wóoloo woon ñeneen wóolu ko ci yéen yi wóolu ko ci teewul ba mu ñëwee ci sëñ bi daa ba lépp moom daa jébbalu si woon joxe si boppam maanaam ku ànd ak moom it ci taalibe ngay ànd ak moom mel ne bana loola ñu bari di ko metitlu mais muy bind kaamil di ziyaara si di joxe addiya kaamil loolu la am ba sëñ bi nag woo ko xawma wax ko ci waxtaan man naa mu doon ziyaara ci wax ko wala da ko woolu loolu moom leeruma bi mu ñëwee ci sëñ bi ne ko yow daa mel ne dangaa jàngalewut xam nga sëñ bi kum daa waxal doo ñemee tontu mu ne tekk mu ne ko del jàngale wax ko ci yu bari yoo xam ne ay détails la jarul dugg ca
won ko ne xam-xam wax ko fi mu teg xam-xam moom sëñ bu mag bi ne ko nag del jàngale bis boobee mu déggee del jàngale ja ba bisu bu mu jëm ci àdduna bàyyiwul jàngale daawul jénnal amuloon seneen soxla bëggul leneen waaw te bis boobee xam naa ne soreewut ak 1920 boobu sëñ Abibu wax ndax nee nañ sëñ Abibu ci dongaam yu jëkk ci bi mu ñëwee njaareem ci la bokk waaw te nee na 20 ba 26 moom mi ngi fi kon xam naa 20 ba 67 moom mi ngi fii njaareem. billahi min asheytaani irrajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa man wala ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di aminu ñaan yi di ñaan ci yàlla mu boo leenu nangul macha allah yi ma fi dégg yëpp ay wax la yu am solo te yu ci bari famille bi waa kër gi maanaam xam nañu ko muy kon loo xam ne bu ko kenn waxee rek ñu ci des ñëpp mënuñu lu dul nekk seere waaye man fi ma bëgg a jëmale samay kàddu mooy ci ni sëñ bi doon dunde xam-xam sëriñ Mouhamad Dem ni mu doon dunde xam-xam ndax lettre boobu ñuy wax sëñ Mamour wax na ko sëñ Modou Xabbaan moo fi yebaloon doomam comme ko booleeloon lettre ba mu bind da ko ne na kooku sama doom la mooy sama taaw dama bëgg nga jàngal ko téere sàngam ak téere sàngam ak téere sàngam lettre bi mu ko tontu nag da ko cee xamal ne ko daara ji duñ fi doxee noonu daal di koy wax ni nga xam ne noonu moo gën moom la sëñ bi doon leeral léegi nga xam ne kon lettre bi ay tënk yu méttee métti la ci ni sëñ bi doon jàngalee doonut ne nii ñu ko bindee nii ñu ko tegalee noonu la ko doon doxalee ndax dégg nga ci ay téere yu ndaw a ndaw ak téere yu mag a mag loolu ku ko déggul da nga ko ci seetlu waaye da ko doon tënkal rek la ko gënoon a ñor rek mooy bëgg bu mu ko ne jàngal ko téere sàngam waaye na ko ne rek sama doom dama bëgg nga jàngal ko xam-xam mu seet nag moom fu muy tàmbaleeg moom loolu daanaka mën naa ne amutoon ci daara yi ba léegi sun daara yi sun majaalis yi nit kii ñëw mooy ñëw dama bëgg jàng téere sàngam loolu moo tax sax li tax maanaam jàng ci xam dara jafe ndax koo xam ne ku toll ci jàng wax dëgg yàlla mënoo xam bi nga toll ak bi nga tolluwul waaw li jaadoon mooy boo demee ci daara nga wax ne damaa bëgg jàng bu fekkente ne kooka laaj la ñaata téere nga jàng man dama koy def dama lay laaj ñaata téere nga jàng bu ko defee bu ci nekk dama la ciy seet boo ko déggee ñu jàll ci ba ca toog boo ko déggut ma proposé la nga nafaraat ko boo ko nanguwul nga dem ma dem waaw yoon la sëñ bi doon junj kër gii nga xam ne fi la kër gii nu nekk nii nga xam ne maag yi ëpp ci samay mag ak samay rek fi leen juddoo sëñ Tuubaa moo ko jox sëñ Mat Dem fii nu nekk mi ngi fi am na ko fii dëkkoon ku ñuy wax Moustapha Thiam nekkoon taalibe bu Seex Ibra Faal sëñ Tuubaa moo wax ñu jëlee ko fi yóbbu ko kër Seex jox ko sëñ Mat Dem boo fekk ne sëñ Mat Dem ma nga woon fee ca suñ mbokki taalibe kër Ibrahima Sow ak mbokk moom sant ka ca loo boobu la sëñ Mat Dem dëkkoon sëñ Tuubaa di ko woolu lu bari te bu koy woolu guddi la koy woolu léeg-léeg wool na ko ba tàyyi di waxtaan ak moom bañ nodd fajar mu ne ko demal noppalu ji booba it fekk na man li ma gën a yéem ci njàng ci mbirum sëñ Tuubaa loolu ci la bokk lu muy def lu ne kam koy defaloo dana ko gëstu ba mu wóor ko ni mën na ko du ko jox ab xarit du ko jox ab taalibe bu mu gërëm du ko jox kenn sëñ Mat Dem bi sëñ Tuubaa soxlaa ko aw ci daara ji boobu mi ngi njaareem gii mënatu la jàngale sëñ Mbàkke Buso la ko wax ne ko seetal ma ci fere yi ku ma mën a wuutu ci njàngale mi sëñ Mbàkke Buso ne ko Mat Dem de mën na ko te mbokk la ba ko toll ni sëñ Mbàkke bu waxoon bu fekkoon ne dana doy lool mën na ko daal di wocc suba si diglu ko muy jàngale waaye déedéet da koo testé da ko woo ay yoon du xaaju guddi ñu ñëw jël si ko gannaaw bu sëñ bi yebalee ñi dul fanaan ci kër gi ñëpp ñu ñibbi mu woolu ko di waxtaan ak ba fajar mu ne ko demal noppalu ji
gannaaw bi nag ba mu demee ba waxtaan ak moom nag ba maanaam ba kóolute gi sëñ Mbàkke am ci moom ba joxoñ ko ndax sëñ Mbàkke fa la sama baay tëje àlliwaam sëñ Abu bi mii ñuy wax dem naa fa ànd ak Seex Mbàkke du yooli mu ne ma sa baay moo mujj a tëralal kon moom itam fa la tëje àlliwaam sëñ Cheikh Mati léegi nii bi mu nekkee xalifa ànd naa fa ak Abdou Aziz Abo ca këram gi la yoon Daaru Musi bi ma ko présenté mu ne ma xanaa ba may jaar sa kër baay rek toot tànk nga man xaw ma woon na jaar na fi moom ndax musuma dégg ñu wax ko waaye moo ma waxal lii foofa laa xamee ne kon jaar na fi ak ñeneen comme ni ngeen ko waxe waaye moom ni mu doon jàngaleen wi dafa am loo xam ne xewutoon muy pédagogie léegi la xaw dañ koy jàngale am nañ ci ay téere daanaka ab branche boppam la waaye bu njëkk ku ne da ngay jàngalee rek ngir sa yéene ak sa xam-xam waaye moom da daan seet ku ci ne li nga tollool mu yan la ko loolu nag méthode bu am solo la waaw gis naa it ci biirum jàngaleem am na ci yenn bunti xam-xam yoo xam ne dafa fasu yenn masala ci téere yu fiq yu mag yi surtout yooye bu ci nekk da koy tënkal dongo yi man maa ngi ceeg woy yoo xam ne xaddul awrati la ci tënk xaddul awra maanaam lan mooy awra ci xam nga awra ci góor ak awra ci jigéen ni ko fuqaayu jàngale bokkut téere yi ni ñu koy jàngal dañ ci wax lu baree ba daanaka boo dee borom xel mu gaaw a jaxasoo doo dégg li ñu lay wax moom tënk na ko ci defe naa juróom-ñeente waaye mbaa fukk woy ak benn am na bunt boo xam ne it li ñuy wax compagnie ci charia compagnie mooy maanaam ñu ànd di liggéey kii mën naa joxe capital bi kii joxe doole ji kii di surveiller liggéey bi bu génnee ku ci nekk am la ngay am loolu charia ndongu na ko fuqaha yi dañ ko organiser waaye bunt bi téere yu mag yi ñu koy jàngalee xaw naa jafee dégg loolu tënk na ko ci woy yu ndaw anwaa'ul miyaah it xeeti ndox yi nga xam ne moom man am na ko masalaat ne waaw man di sëñ bi damaa gis daal sëñ ma dem daal xam-xamam bi ni mu baree ni ñu koy soowe te maanaam te bëriwut ay taalif ma ne ko moom nekkutoon taalifkat jàngalekat la woon moom tawaalifam yëpp foo gis mu taalif fa rek da koy def li illatin ma day am lu tax mu taalif ko nee naa la yooyu yëpp bu ci nekk gis na nañ dongo yi dégg ko jafe na leen mu woy ko def ko bunt bu ndaw bu fekkee boo ñëwee ci xeeti ndox yi fukki woy ak ñeent la ci def maanaam kon xasida la parce que ci fannul arud dañ naan aw woy bu dee benn natt fa lañ koy tudde bu dee ñaar ñu ne taw amaani bu dee ñett lu ca tege ba kere muy mat juróom-ñaar ñu tudde ko xitaatum min ash-shi'ri bala ñu ko sañ a tudde way day mat juróom-ñaar jëm kaw kon bi fukki wala ak ñeent déglul ma jàngal leen ko ngeen yéen ñi nga xam ne gis ngeen ba taay bunt bi ci ay téere ngeen seet nañ ko fa saree ak moom ni mu ko wooyee fii anwaa'ul miyaahi almaa'u fi isticmaalihi yanxasiru ala samaniyati fi mashtaharu juróom-ñett imma qaliyan kaana aw xad ixtalat maa mujaawirin lahu bila xalat aw kaana xaalata bi cheyin taahiri faaraqahu fi gaalibi almadaahiri aw kaana xad xaalata bi najisi waxat kasrasa bila taxayurin warat aw kaana xuulita bi munjisin ida kaana xalila almaai falxukmu xuda in kaana daaka almaau saadijan wa ma xuulita maa mujaawirin xat ulima fa taahiraani wa mutahiraani taxir lana alxuluuba min adraani aw kaana xaalata bi taahirin wa ma xayyarahu falma mutahirun sama amma ida xayyarahu yaa muqtafi fa taahiran xayra mutahirin xufi aw kaana xuulita bi najisin wa huwa xat xayyarahu fa tuhru id daaka fuqit dégg nga aw lam yakun xayyarahu fal taalami bi annahu mutahirun xad yantami amma ida alxalilu mimma xad najas walam yuxayyiruhu fa qawlayni iltamas fa qiila makruhun wa qiila mujtanab wal qawlu bi tuhri shahirun muntaxab amma ida xayyarahu wa shaanahu fa kan najaasati trukan shaanahu
gis nga bunt bi ni mu ko woyee nga xam ne lii mën nga ko mokkal ci fanweeri minute te dootoo ko fàtte bu mu forom yóbbaale ko boo demee ci téere yi koy jàngale nga xam ne dañ koy sari dañ koy wesar da nga cay sëgg ba sonn pour nga tënk ko da lay jafe kon lii bokk na ci méthode bi mu gënoon doon nga xam ne lu nit nekk lu nit gannaawe ci wàllu xel boo nekkee fi moom di ko déggal maanaam nangaan mu nekk fóore parce que fa mu lay jaar lay xam loolu nag tudd naa fi léegi woy bi ñetti woye ngi yoo xam ne xam nga ci sharia boo nee nit am na sëy bu xaraam te ñaari ñan doon maye mën a sëy dana la jaaxal sharia dana araamal ab sëy te fekk ñaar ña ñuy maye ku ci ne mën naa sëy ak sa morom amuñu mbokk goy tey ñu sëy waaye loolu mi ngi ci téere fiqi waaye moom itam jafe gaa dégg ku ko yër da nga ko xam sëñ bi ñetti woy la ko def ñett kepp bi nekk waajib bi nekk manduub bi nekk xaraam bi nekk jaayis ak bi nekk waajib xaraam manduub makruh jaayis mboolem xeeti atte yi nga xam ne moom la sharia yi teg ci jëf nan la ko waxe waajibunu nikaaxu in xaafa zina wa naala muxtaajan ilayhi isbana gépp góor goo xam ne dem nga ba yëg na yow soxla nga wéttal te am loo ko yore te yaakaar ne man nga am doom ñu may la soxna farata la bëgg nga ko man nga koo yor ak nga ci atam yaakaar nga am doom ñu may la soxna farata la waaye gis nga ñett yi bu ci manqué rek day toxoo ci farat dem ci leneen boo amul loo ko yore wala yaakaaroo am doom wala bëggoo ko àtt bi day tox moo tax mu ne in lam yaxaf walam yanal bëggut jigéen te amul lu mu ko yore kooku mu ne fa xaruma may ko soxna dafa arab in lam yaxaf walam yanal fa xaruma man lam yaxaf wa naa la beneen ñëwaat fa nadd bu sama kooku dañoo sopp musul ko soxna waaye nag maa rajan nasli na fekk mu yaakaar yi mën na am doom maa rajan nasli wa illa boo ci génnee rajan nasl nga xam ne ñaar yee rek moo ñëw fa jawaas maa rajan nasli wa illa fa jawaas in lam yanal wa xaafa lam yanal amul lu mu koy rek waaye ragal naa njaalo kooku kon mu jaayis kooku la ñuy wax ne da ngay seeti koo jubóol nga wax ko say situation man kat bëgg naa soxna waaye awma bu nangu ko ñu may la ko maanaam lii fi mu ne nii lu complexe la waaye maanaam sharia bu ne ba naan lii daa war wala daa araam wala dañ koo sopp boobu loolu fekk na loolu lu sérieux la nga xam ne kon boo koy seet am na sëy yu bare bari yoo xam ne boo ko tegoon ci sharia maanaam warut soppuñu ko waaw warut soppuñu ko ndax ñeentee juróom bu ci manqué rek àtt bi day toxu des na benn haddul awra xam nga ñun ñuy jàngale fiq dañuy wax ne awra ci góor ma nga dala ca jumbux ba ba ca gëtiwoom ya maanaam boo solee loo xam ne tàmm la sa jumbux wuum ko ba ca say gëtiwoom mën ngaa julli góor mën naa julli ab dënnam ne ci biti wala biiram wala gannaam wala yeelam ak julleem dana baax waaye bu dee jigéen dañuy wax ne daa war a muur léppam ba mu des xar kanamam ak i tenxam ak tànk yi muy doxe am na sax ñu dem ba tànk yi bëgg mu di ko muur xar kanam bi ñu bëgg mu bàyyi ko ba bët yi rek des ci ñooñu mooy ñi nga xam dañuy taral déggul ni ko sëñ bi wooye fa awratun fi rajulin wa xurra bu ne xurra as gor la ci jublu xam nga sharia daa fonk jaam ak gor dem nañ ba idda sax duñ ko bokkle fa awratun fi rajulin wa xurra wa amatin min rukbatin li surra fii la tàmbali ba fii xayra muxayya xurratin wa kaffi min a'zami al-awrati duuna xulfi fala yajuusu littaqi an yansura min ajnabiyatin siwa ma nadara ka kaffiha wal wajhi thumma innaha min ajnabiyin xattara ma shaaha ka kaffiha wal wajhi thumma tarafi ka rajulin ma mahramin faltaarifi thumma tara min mahramin ma kaana yaraahu li saahibi mardun xaana wa huwa ma duwayna surratin faqat wa rukabin man jaawasa alxadda saqat kada nisaau in xalat fi lmaasali suñu nekkee ñoom dongu jigéen yanzurna xayra surratayni fanqili wa mutasawijaani jaasa lahuma manzaratul kulli siwa farjihima gis nga wa nudibat iaadatul marati
tarakatil xinaa fil adaa i xus bu nekkee bu jullee ba ci biir muuraayam wat da ko war pour mu delloo ko farata la kadaaka axsu amatin lil faxidi la rajulin li saaqihi aw faxidi lil ustaaz Mouhamad Dem maanaam xaddul awra man jàng naa ko ci téere yu bari maa ngi koy jàngale ci téere yi ma fekk ñu ko koy jàngale waaye ku ma ko jàng dama lay jox woy yi waaw maanaam téere yi ñu koy jàngale yëpp dañ koy sari maanaam dañ koy weesar bii nag da ko woy te ku ne xam na ne woy moo gën a yomba mokkal am na nu muy demee sax moo gën a yomba dégg waaw bu ko defee ci compagnie gi ñu waxoon ci sariya wax naa ne compagnie léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañoo ànd di liggéey waaye nañuy liggéeyee sariya nanguwu ko sariya daa bëgg yi nga xam ne moo ëmb liggéey bi na ko ci nekk am loo joxe te yañ joxe na tolloo wala buñ tolloo wuti bu ñuy séddoo bénéfice ba nañu ëppalante woon ci yiñ joxe nañ ëppalante noona ci bénéfice bi loolu noonu la sariya bëgg léeg-léeg nag ki am xaalis mooy am doole mooy àtte lu ko neex moom itam ñeenti woy la matul xasida fa sabaatun aqsaamu shirkatin kama uxida min nassi xalilin ulima anil mufawadata shirkatal inaan shirkatal istibdaadi faxfad lisaan kadal musaaraatu shirkatul amal fa haadihi saxiixatun jaasat ajal amal wujuuhu mislu shirkati zimam fa daani yufsaqaani laa tansal xisam gis nga ñeenti wooy rekk mboolem li téere fiq yi di wax ci ànd liggéey nañ koy doxalee yëpp dañ koy waaye moom tënk na ko te boo wéetoo nag woy yi nga seet ko yër ni ko yeneen téere fiq yi jàngale ñëw fii da nga xam ne woy yi ba wut dara waaw te ñeenti woy képp la bu ko defee di ñaan ci yàlla maanaam yu mel nii buñ koy def xaj na ku ne yaa xam la tax di def waaye mag ñi buñ leen di indiwaat seen dund di leen waxtaane maanaam pour roy ci seen mboor roy ci seen njeexit loolu la war a jëriñ waaw loolu la war a jëriñ nit ki nag yaa ngi koy royee day fekk yoo xam ne da koo def wala mu amoon yéene def ko ci man-manam wala ci pas-pasam li ma koy faral di waxee lu bëree bëri maanaam comme ni ñuy defee ay xar baax maa ngi koy nettali léegi dégg naa fan yi ku nettali di wax yoo xam ne te loolu bari na ci noonu loolu nag am na wax yoo xam ne benn ka ko dégg te amul tolluwut foofu mën na ko weddi te gis ngeen li ñu wax ci weddil nit ku baax ka koy gëmit nag da koy gëm ba noppi jommi teg ci te jommi boo ko xasee def nitu yàlla dootoo gis lenn da ngay jàpp ne dundit rek waaw loolu nga xam ne kon ñiy nettali yenn yi sama maas nga xam ne dañoo bëgg li nit ñi yor rek dañ nettali yenn yi maanaam la ñuy wax li muy yàq mopp li muy defar sëñ bii nag moom lu jiitu muy ñëw ci sëñ Tuubaa moom xam-xam la doon Maam Mor Yaasin Dem ku jaxasoo woon ak Alaaji Maalik la man góor gi Mansour Gaye mi nekkoon yëmbal te tadib laayeen ab laayeen la mujj doon dem naa fa booba dama doon wut fu ma jàngale ab école bu mag la yor foofu ba mu xamee samay waajur mu ne ma yow de sa baay moom baayam moom dama fàtte turu xaw ma naan Gaye sax waaw kay moom moo tudd Saxiir baay moo tudd Mansour mu ne ma ba Alaaji Maalik mu ne ma Alaaji Maalik ba mu àbbee Maam Mor Yaasin Dem sa baay yóbbu mu ngir mu fekk ko jàmm fële Gueule Tapée këram googu ci Gueule Tapée nga xam ne booba dafa am taalif yi mu ko doon won nee na sama baay la ko boolee loon nee na moo ko yenaloon gaal gi ñu dugg ci terrain bi ba àgg bañ àggee maana ci suuf yore gaal ga léeg-léeg mu yónnee ma koy def ci téere ma jël téere bi yéeg jox ko wàccaat nga xam ne kooka te boobu ñëwagut fii ma nga ci Alaaji Maalik ñëwagut fii am na yoo xam ne dee su ko wax ndax day am yu muy nuru te loolu ñun weesu nañ ko ay pukkureeg yooyu jàll na weesu nañ loolu moom it doywu ko dara waaw ndax li ko waroon muy ak dundam def na ci li mu war a def lépp da yàlla rekk tax waaw kon moom ak ñëw bi muy ñëw ci bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa boobu fóore ju mag la ndax nee naa la ba sëñ Tuubaa bëgg ku ko aw ci daara ji sëñ Mbàkke Buso la ko wax xam ngeen sëñ Mbàkke Buso ni mu mel te sëñ Tuubaa xam na ko ndax jàngal na ko lu bari te jege na ko mbokkam la sëñ Mbàkke Buso it ba mu ko joxeñee mët dem na ko mën na ko te mbokk la sëñ Tuubaa da koo testé waxtaan ak moom ci mbir yu bari
ah kon moom macha allah xam jàng rek la xam jàng ak jàngale dong la xam. li ma gën a yéem nag ci ay mbiram léeg-léeg ngay gis ab jàngalekat wala ab yarekat am ñu jaar ci loxoom mere ko waaye moom loolu dalu ko kenn koo xam ne jaar na fii te boo gisee ko bokk suñu ma dem bu ñu la ko présenté doo ko xoolaat gisuma ko sëñ bii ñu fi dajale tey nag moom léppam dëggu la ñu bari ñu jaxasoo ak moom sax te maanaam ñu ci bari am na jox ne attanuñ dëggu gi mu doon dunde am na ci nett la yooyu dégg ci ay nit yoo xam ne loolu rek nga cay dégg maanaam dafa nekkoon ku diis ku naqaree nekkal ndax da dul ay caaxaan da ci dul maslaa dara mbokk ak leneen la ci yemale foo bëgg a jàdde wala nga bëgg a andi móoront rek mu yem ci loolu nag bokk na ko sëñ Tuubaa ci mbir sëñ Tuubaa am na ku mbokkam mu ko doon mu ko nuy si woon xam naa day mbokk mën a gëj koo gis ñëw di jàmmante yu gudd yooyu rek waa tawatoo naka yaram wi waaye ba mu ko ne ana sa waa kër sëñ Tuubaa da ko ne sama waa kër séq ak ñoom loo leen di laaje waaw séq ak ñoom loo leen di laaje waaw ana sa waa kër magum ñu nga ana sa waa kër xam nga loolu bu ko defee bay ci si wewu tànk maanaam lii bala cee kenn jariñu nañ ca jariñu ñun waaw kon maa ngi jégalu ñëpp tey jégalu yàlla di sàkku ci suñu waram boo leen di yëgal. maanaam waxtaan wi daal man na ma ko séentoon kawe na ko te it moom wax dëgg yàlla am na loo xam ne moom man yokk naa ci bu baax a baax donte doon naa dégg lu bare gis lu bare itam am naa ci yu bari yoo xam ne dégg naa ko yoo xam ne xam naa ko yoo xam ne juttoon ma àgg ba kon nag léegi moom gone yi waxtaan waa ngoog sëñ ma dem moom ngeen fabuwaat rek xam ne moom ku ñuy askan sëñ ma dem jàng nga war a def da nga war a jàng amuk taalu bi ku ñuy tudd sëñ ma dem daal xam-xam nga war a am xam-xam na des ko am ci lu coono waaye sooy ak noos ak ay kii yu mel noonu yëpp du xam-xam boo ko amee dëgg-dëgg ku la gis xam ne am nga waaw suñ ma dem na xam-xam saa yu ne loolu daan digle waaw ku aju ci moom jàng ak jàngale rek loo def loolu xamal ne moom bukki wiir jaar na rek danga fay delluwaat rek kon nag ku ci nekkuti seeboo wut ko li ci nekk jàppale ko waaw te yéen gone yi ngeen gën a góorgóorlu waaw gën a góorgóorlu roy seen mag yi ak seen waajur yi waaw su ko defee yal nañu sëñ bi nangul rek sëñ Tuubaa waaw ni mu bëggee woon sëñ Tuubaa it ngeen xam ne acteur bi mooy lépp li mu xamoon lépp teewut moom acteur bi rek moo ko ñoroon waaw lu am xam-xam itam te boolewoo ci acteur bi mooy yar rek ku nekk nag war ngaa xam sa kër maam xam sa waajur na mu tàppoon sa baay sëñ Abdou ni mu tàppoon sëñ ma dem jeex bëggutoon dara soxlawutoon dara ba tax maam lii mu am yéen it ngeen topp ko loolu lu am solo ndax barke moom dañ koy jaay rek des ko maye barke dañ koy jaay des ko maye ndax sëñ Madické mii ñu doon wax nii dégg naa ba ko sëñ ma dem di jàngal moo ko sëñ Aafa ñoo doon jàngal waaye sëñ ma dem moom da nax kenn booba dañ doon sàkketloo da leen daan sàkketloo te sàkket xam naa booba soxlu loolu ma lu ne dañ ko daan defloo fii waaw nee na am na benn bés sax mu ne ko nag léegi nag da ngay dem sa waajur daal ngeen miraasu ngeen indi moom daal mu am lu mu def lu am solo bi mu dikkee xamal na ko fa loo xam ne xam naa ne ñoom ko xamal bëriwut ndax loolu dañ ko doon jaay waaw dégg naa loolu wax nañ ma ko ci ñu ma ko waxee ñu ngi sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax. ok jërëjëf.